وعلى آله وصحبه أجمعين عونك يا معين بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naa lii mu naalal lislaam yépp màggale ko di ko ñaanal kilifa diine yi ak jullit yi di nuyu kilifa bu baax bu tedd nga xam ne moom la ñu nekk ci ab tëm muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou moom Cheikh Mahamadou Moustapha noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba yéene yu am solo yi nga xam ne yéene na ko ci ëttub maamam bi Cheikh Mahamadou Moustapha mu defe ko ni mu ko bëggee jaarale ci moom nuyoo kilifa Daarul Xuduus muy Serigne Cheikh moom Serigne Mbacké Madina ñaan yàlla sunu boroom mu yàggal ko te wéral ko ba naal yu rëy yi nga xam ne kilifa bi ko jiitu woon bàyyi nañ ko fi mu àggale ko di nuyu mbokk yi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ci jataay bi de tàmbalee ko ci al imam ñang nga xam ne ku nekk xam na jataay bi waxtu wu ne ni ñu ko daan baaxoo ànde muy suñu wëlëre bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom mu guddal fanam te wéral ko dafa ko bëggam muy nit ku baax di nit ku laabiir di koo xam ne fu mu gis lu rafet rek daf koy rafetlu kon nag yàlla fay ko yéeneem te mottali ko di nuyu sëñ Abdoulaye Diaw mii nu fekkoon man na maa jaare ci moom mboolem nuyoo taalibe kër gi yëpp ak mboolem soppe yi ak wóllëre yi moom it muy suñ wóllëre bu yàgg waaye li nu boole it mooy sëriñ bi waaye sëriñ Cheikh gën koo dëgëral bu baax a baax nuy sant yàlla mi nu defalaat ci kattanam ak tawfiixam ba ñu fekk si waat bis yi nga xam ne dañu ci fàttaliku jëkkug Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci dëkkam bii di Touba ci atum moom sasin war a doon 1927 bis boobu nga xam ne ci la ko Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim andi woon ci dëkkam bii waxtu wu nekk bu bis bi dellu si waatee di ci fàttaliku sëriñ bi waaye di ci fàttaliku nag jàmbaar bi nga xam ne moo taxawoon taxaw bu rëy boobu di Cheikh Mahamadou Moustapha loolu tax na ba at mu jot Serigne Cheikh ci bëggam lu baax ci yitte woom xam-xam ci yéeneen di yaatu ci bëgg ñépp jariñu dafay tànn tomb yoo xam ne waxtu wu ne daf koy répété ngir bëgg nit ñi jariñoo ko man koo dund ngir ñu mën a nekk ci société boo xam ne société bu jàpp lay doon waaye it ñu mën caa royee jikko yi ki tax nuy daje muy Cheikh Ahmadou Bamba ci jikkoom yu rëy yu rafet yooyu yi nga xam ne moom la lamboo woon jëflante bu rafet bi mu doon jëflante digganteem ak jullit bi digganteem ak doomu aadama yépp loolu nag bëgg nit ñi jël ci ay bind jariñoo ko moo tax Serigne Cheikh di def yitte waxtu wu nekk may wax ne Serigne Cheikh ku bëgg jàmm néew na ci ay waxam
bu waxee di jëfandikoo baatu jàmm ak ni mu ko déggee nag moom ci maanaa yu yaatu ak yoon yu baree bari yoo xam ne li des ci àdduna yëpp man nañuy jëm tomb waxtaan yëpp bu jëmee ci jàmm yi waaye waxtu yi waxtaan yëpp mën naa wuute te benn mawdu rek lay doon lu ko day wone xam gi xam fi jamono toll waaye xamit dëgg mbir mi lu ci nekk lan mooy maanaa mi xam ko am na solo loolu moo tax loolu waxtu wu ne ñu di ko waxtaanee dañuy wax ne bokk na ci li tax nit mën a am jàmm mooy faaw mu bennoo xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala dafa digle ne ñi nga xam ne ay way gëm lañ ñoom ay bokk lañu waaye buñ nekkee ay bokk nag kon dañoo digleel di def li ñuy tudde al islah daatul bayn kon fa aslihu bayna axawaykum te mooy fexe ba yéwénal diggante yi nga xam ne jullit ñi bokk nañ ko waaye seq nañu ci di ko dox ci di ko wax waaye ci di ko jëfe loolu yi tax na ba adduna mënta tabaxu ci lu dul jàmm waaye mënta tabaxu lu dul bëggante te bu bëggante amee rek bennoo am déggoo am bu safaan ba amee nag day jur ak tàggalikoo te fépp fu tàggalikoo am rek dafay jur en te loolu bu indee dafay indi ak bañeel indi it lu ñuy tuddee ak fiiraange te bu boobaa dana jur ak tàggalikoo te bu tàggalikoo amee rek réussir du am kon bokk na ci li tax nit ñi mën a réussir mooy ñu bañ a tàggalikoo te ànd nekk benn boo demee ci alxuraan nga fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhabu riihakum bu leen di xëccoo ndax boo leen xëccoo dafay jur échec da ngeen di échec waaye du yam ci ngeen échec nag waaye daf leen di xañ kattan ba dutoo leen am doole yi mën a taxawal dara wala ngeen mën a jëf dara kon lii tax jullit ñi mën a taxawal dara ba ñu mën a jëf dara mooy faaw ñu tàbbi ak bennoo te loolu dana jur jàmm borom bi waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen jàpp ci buumu yàlla gi yéen ñëpp waaye bu leen tàggalikoo borom bi subhanahu wa taala yi waxoon feneen ne yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun li mu diglee ne yéen ñi nga xam ne ngeen a gëm yàlla na ngeen jaamu seen borom waaye it na ngeen di jëf lu baax boo leen dee jëf lu baax dana leen jural ngeen mën a texe gis nga ne kon jullit ñi bu ñuy jaamu yàlla sax gis nga bu ñuy jàng fatiha faaw ñu jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy yow yàlla noonu yow la ñuy jaamu waaye ci yow la ñuy dimbandikoo kon nit ki julli mënoon naa wax rek iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in jëmee ko ci boppam wax ne yow rek laay jaamu yow rek laay dimbandikoo waaye daf koo def jaamu ñëpp bokk ko mooy ñun jullit ñi kat yow la ñuy jaamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi ngay ñaan it waxoo ihdini bal da nga ne ihdina siratal mustaqim da nga nu gindi kon loolu lay tegtale jullit bi mu taxawee ci kanam boromam bi muy ñaan yàlla dafa ñaan yàlla defal jàmm jullit ñëpp loolu it moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne masalul muminina fi tawaadudihim wa taraahum wa ta'aatufihim ka masalil jasadil waahid idhaa ishtaka minhu 'udwun tadaa'a lahu saa'irul jasadi bis-sahri wal hamaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi ci seenu ni ñu war a mel ci bennoo ci yërëmante ci ñeewante dañoo war a mel ni aw yaram xam ngeen ne ab loxo bu dee metti yaram yëpp ay yëg metti bi kon benn cër buy metti rek yi ci des yëpp ñoo koy bokk yëg waaye it noonu la jullit ñi war a mel mooy bu kenn amee naqar ñëpp dañoo war a yëgandoo ne am na naqar waaye bu kenn nekkee ci mbégte yi ñëpp dañoo war a yëgandoo ne
am na koo xam ne mi ngi ci mbégte. kon loolu bokk na ci nit ki boo dee taxaw ci ay mbir ak di ko nemmeeku dana mën a jur ak cofeel sa diggante ak moom te nit bu la ëmbalee aw cofeel aw yiw rek la lay ëmbal kon day jur jàmm dina tax safaan ba du am. moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum ataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsi. kenn ci yéen ak gëm yàlla du mën a mat bu fekkee ne li bëggal boppam bëggalu ko mbokkam. kon liy matal gëmu jaam bi mooy li ëmb ci xolam ci aw yiw bëggal ko boppam balaa gëm yàlla ma mat da ko bëggal mbokkam. wax na feneen laa yakmalu iimaanu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. kon dëgg-dëgg li jiitu te mooy al iman mënta mat bu fekkee ne li nga bëgg yow ci sa bopp bëggaloo ko sa mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne man lam yahtam bi amril muslimiina fa laysa minhum. képp koo xam ne da nga selamlu ci mbiri jullit yi nga xam ne intéressé wu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku def loolu rek bokkoo ci ñoom. kon li tax nga mën a bokk ci jullit ñi mooy mbiri jullit ñi daf lay war a yitteel bu nekkee ci jàmm bu nekkee ci jafe-jafe luy tax ñu mën a dund ci àdduna ci société bi waaye luy tax ñu mën a ñoŋal seen diine lépp la ci mën a participer ba loolu am day tax ñu mën laa libaale ci jullit ñi. waaye boo dee ab jullit nga ba noppi beru ne le yitte wooloo mbirum jullit ñi salaahu salaam nee na bokkuloo ci ñoom. kon ab jullit li ci tax a bokk mooy nga yitte woo mbirum jullit ñi. gis ngeen ne borom bi subhanahu wa taala dafay jàngale nit fi mu war a jaar ak ni ñu war a mel. nit ki mën ngeen a wuute ci ay xalaat wala gisin ci dara wala aw déggin ci dara waaye warut a jur tàggalikoo warut a jur noonoo. xam ngeen ne xam-xam sax bu dee ci alxuraan gis ngeen riwaaye niñ bare bu dee ci ahadis yi gis ngeen ni mel te ñàkk a bokk ak nit aw déggin ci dara warut a waral ak tàggalikoo warut a waral ak noonoo. kon day mel ni bu boobaa it li ci nit ki war a gis mooy xool ci saxaaba yi nañ meloon ci seen biir xool ci taabi'in yi xool ci taabi'in yi ba yi yëf yi ak seen ci noonu kenn ku ci nekk na mu amee woon aw gisiinu rafet ak ni mu amee woon kóolute ci ki nga xam ne moom la bokkal di dund l'islam ak ni mu ko joxe woon confiance. loolu tax na ba bokk na ci liy waral jàmm bokk na ci liy taxit ak bennoo am mooy moytandiku li ñuy tudde at-ta'assub li mazhab bi te mooy wuute ci maanaam parparloo ci ay mazahib. gis nga ne Serigne Touba ñeenti ngir yi fi nekk bi imaamu Maliki ak Shafi'i Hanafi ak Hanbal Ahmad ku ne sëñ bi xam na ne daf leen a nungul ñoom ñëpp doon ko ne dafa digle ne nañ jàpp ci imaamu Malik waaye teewul gis nga buy ñaan sax day tudd ñoom ñëpp bi Malik indil masaya Shafi'ina abi Hanifatin Ahmad al Mahmud yallah nga xam ne ñoom ñëpp la nungu seen mbir. loolu it la diglee ndax bon di côté boobu bu ci amee rek kenn ku nekk day jàpp ne la nga nekk moo gën la keneen nekk man ngaa jàppale nga jàpp bëgg ko waaye nga moytu nag ak parparloo. moo tax Serigne Touba li tax mu mën a jàngale loolu bi mu ñëwee moom ñëwul ngir parparloo ñëwul ngir intérêt personnel ñëwul ngir bokkiku waaye dafa ñëw wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmad diinun siwa islamihi daa yuhmad inda al-ilahi wa bihi nujaddidu. kon moom ñëwul sos dara waaye dafa sof dafa ñëw ngir tajdiid yeesal li fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. kon moom li fi alayhi salaam bàyyi woon borom xam-xam yi saxal ko Sëñ Tuubaa bi ñëwee ca loola rek la nekk ca la mas a jaar ca la mas di dund. ujaddidu shari'atul mutahhara inshaa wa haqiqatul munawwara. kon moom yeesal moo ko indi woon. loolu sax tax na ba bañ bon bi côté boobu ak bëgg jàmm moo tax Serigne Touba wax bayit boo xam ne lu lëmb lu bari la
fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. waxul sax léegi ci ay tariqa wala mu wax ci ay madahib, waaye dafa wax ne képp koo xam ne ab jullit la, képp koo xam ne bi ngi wax ngeen di gis mu génne ci aw làmmiñam baatub laa ilaha illa allah fala tuaadu, bu leen ko noonu, bu leen ko bañ. moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. yéen sama mbokki jullit da ngeen nekk jaami yàlla ci lu dul ak añaanante wala ak bañante. kon gis nga ne nit ki bu xasee di wax laa ilaha illa allah bul ko bañ. kon gis nga ne bind boobu Sëriñ Tuubaa indi buñ ko nit ñi jàngee te dégg ko jàmm na yaatu ci àdduna, waaye it bennoo dana am, jullit ñi dana gën a suudewu xam ne benn pas-pas moo leen boole muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. loolu buñ ko xamee rek dafay dellu si waat ci maanaam sëriñ bi bañ gi muy bañ nit ki di noonu nit fekk mi ngi wax laa ilaha illallah. gis ngeen ne ci loolu mu doon wax ci moytu ataxazul mazhab yi ba muy wax moom dafa wax ne a'immatu fil fiqh maliki al-ali wa shafii wa hanbali wa hanafi wa hanbali. dafa wax ne samay njiit ci fiqh imaamu Malik, imaamu Shafii, hanafi ak hanbali ñoom ñëpp la jël tënk leen ci boole leen def leen ñu nekk ay royuwaay waaye nekk ay doxin ci am njàngleen. loolu it gis nga ne wane na ko jàngale na ko. Sëriñ Tuubaa day wax ne gaa yu baax yi ci seen yitte jure yi ak seenu kawe ci lañ taxawale li taxaw lépp. kon bëgg leen ak waggar leen ak fonk leen lu war la. waaye it noonu la dàqee li ñu tudde at-ta'assub at-ta'ifi ay at-ta'assub at-turuqi te mooy bedd gonte ci ay tariqa. gis ngeen ne Sëriñ Tuubaa day tabax ak société. su ko defee sëñ Ahmadou Kébé fekk an eggale ci fi ñu tolloon te moo di sëriñ bi dafa wax ne bokk na ci li tax bennoo am te mooy mën a jur jàmm mooy moytu li ñuy tuddee at-ta'assub at-ta'ifi te mooy di parparloo ci wàllu mbooloo te mooy wàllu ay tariqa. loolu it gis ngeen ne da cee bind yoo xam ne da caa jàngale loo xam ne wane na nungul gi nungul kenn ku nekk la nga am, waaye yëmu ca digal bi digal ñoñam ñu jëfe loola. xam ngeen ne ba ci ahzaab yi sax mooy dog yi parce que ku ne xam ne yoon bi rek am na ay dog yu baree bari. sëriñ bi dafa diglee gaa yu baax yi seen dog yooyu boo ci gis jox naa la digal na ko jëfandikoo. loolu kon wóote na wala dàqante naa ki nga xam ne day bañ nga jëfandikoo wala nga jàng sax lu keneen bind. xam ngeen ne léegi-léegi nga dégg koo xam ne day wax ne nanga bu leen ko jëfandikoo fekk nag sëñ bi moom day digle sax ku baax koo gis ci gaa yu baax yi na nga ko ziyaare na nga ko liggéeyal waaye na nga sàkk ci moom ak ñaan. loolu bu gisee day wax ci masalik ne fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi wa lam yahida sawa intama ila al-jinaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li siwahuma min al-aqtaab is kulluhum qat'an ala as-sawaabi. sëñ bi dafa ne wépp wér xam nga ne ci tasawuf ki ci sóobu baat boobu ñu koy jëfandikoo mooy murid. mu ne wépp murid wépp wér boo xam ne day tax murid bi ki namm yàlla mën a egg ci boromam, moo xam muy wirdu xaadir yi wala muy wirdu tijaan yi wala ci ñeneen ci gaa yu baax yi. Sëñ Tuubaa ne ñoom ñëpp di indi lu baax la te loolu moom bi ñu ko diglee da koo jëfe ku ne xam na ne jëfandikoo na ci njëlbeenam ci aw doxinam wirdu xaadir yi, waaye du wirdu tijaan yi waaye wirdu changel yi.
bi mu daataan agsi ci di wax ne mun sarixan fii jay sa min xëy rabbil wala xadim usul xëy loolu kon fenn fu ci nekk jaar na ci gaa yi waaye dafa mujj nag rekk ko ci lépp nga xam ne léegi wirdam mooy alquran waaye téeréb yàlla bi nga xam ne moom lay tegtaloo ci lépp moom la jàppandikoo moo tax mu ne fa kulluhum yad'una al muridina ila taat rabbil arsh summa jalla kenn ku nekk ci ñoom yad'una al muridina ila taat rabbil arsh li tax mooy ñoom ñëpp kenn ku nekk ci topp yàlla rek lay woote bu dee ca tariqa bi ci topp yàlla lay woote bu dee ci feneen topp yàlla lay woote bil istiqamatin fala tasal ahad minhu wala tunkil alayhim abad mu ne ci addu bi dañuy woote kon bu ci ree kenn maanaam bu ci doyee del kenn bu ci xeeb kenn tey bul ci bañ kenn kon gis nga ne Serigne Touba bunt bi nit ñi war a jaar ba wala yàqkat yi jaar ba jàmm du am te mooy fexe ba indi attention bu boxee fii Serigne Touba dafa sakk buntu booba comme ni mu ko defee ci attention bu mazhab yi dafa sakk buntu booba kon Serigne Touba kenn fi jaare ba tax dara di yàq kon loolu la digle foofu la jaar loolu sax egg na ci ak maanaam bi bay wax ne Serigne bi dafa wax ne gaa yi yàlla yi bu fekkee ne yow dem nga ci jamono ba gisoo Serigne bu mat Serigne xam nga loolu fi ne jafe na ne ci mujj jamono waaye waxtu wu nekk ñu ngi gis Serigne bu mat am Serigne mu ne bu boobaa sax bu mu tax nga bàyyi waaye na nga fekk lañ fi bindoon ci ay téere te jàngale ko nga jaar ci boo demee ba gisoo kolono yi na nga xool li gaa yu baax yi taalifoon nga di ko jàng loolu dana la jëriñ waaye gis ngeen Serigne Touba dafa wax ne jëmmi yoonu gaa yi yàlla yi ay jumtukaay la ci taalibe bi mën a am li muy bëgg ci sëriñ bi sëriñ bi mën a am li muy bëgg ci taalibe bi ngir luy yëwénal mbiram xam ngeen ne aji kiy defare di yare li mu bëgg mooy nit ki mucc ek idil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid sëriñ bi defare moom li yitteem mooy fexe ba defal nit waaye fexe ba nit ki mën a nekk waaye gis ngeen ne Serigne Touba xam gi mu xam jamono dafa misaal ñenn ci sëriñ yi jamono loolu ko xool adduna xool fi mu toll xam ne adduna bi ko Serigne Touba def yàgg na waaye bokk na ci li ñàkk indi jàmm bokk na ci indi ak tàggali ko te fi ne xew na ci jamono nee na yenn ci gaa yi de wa in dakata indahu cheikhan siwa axaadahu li xasanin wa hubbi jaar Serigne Touba nee na am na yenn ñu ñuy tuddee ay sëriñ ñoo xam ne boo toogee fi seen wet boo tuddee nit ku baax tudd beneen sëriñ bi dul ñoom dañuy mel waaye ñaari koy war ak iñaan ak bëgg dara ku ne xam na ne gis na ne fii àdduna toll boo doon tudd nit ku baax sax muy góorgóorlu boo nee diw ak a ngemee durus xasida wala diw ak a ngemee lu baax da ngay déglu ne ah day dóor rek am na ñoo xam daal ku baax moom doo ko tudd seen wet waaye ñaar rek koy waral mooy kañaan ak bëgg dara loolu Sëñ Tuubaa teel na ko jàngale mu ne kooku kat bu fekkoon ne mu ne cam tuskare kat ñeel na kooku ndax bu fekkoon ne dafa bëgg rek mbir yu baax lu jat moom fu mu baaxee rek da ko war a nangu waaye du bañ keneen baax te loolu bokk na ci indi ñàkk jàmm ak ñàkk dal ci àdduna mooy ndax dañuy wax ne nit boo xeebee kilifaam wala nit sax waxul kilifa waaye nit koo xeeb rek mu yab nit saa yoo demee ba jàpp ne xeeb nga ko rek mu yab la te moom li muy digle waxtu ne moo ci jiitu ndax bi mu ñëwee da yàlla jox li mu ko joxe dane fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali qawliya kay laa yadi'u li itaaba wax na zanni qadri ihtisaba xam ngeen ne boo doon xool da ngay dem ci Kajoor wala ci Bawol boo dem ci adduna bi da ngay dégg ñu ne Sëñ Tuubaa ñëwoon na fi seet si woon na borom xam-xam sàngam seet si woon na wali sàngam seet si woon na borom cër sàngam nga xam ne lu waay baax le da la ko nangul borom bi sàmmal la ko borom bi des loolu moo tax mu jëfandikoo awraat trop suuf yi yëpp waxal na boppam ca na ma waxoon ca masaajib yi waxewaat na ko fii masaayix Seydina Jilaani wa Zadali maahu Tijaani
fay da newoon ci tasawuf imaamu Malik ak Cheikh Hanbal ak Ahmad fii mu ne bu dee ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ak Sazali ak Cheikh Abdou Khadir Jilani ñooñu ay sëriñ lañ ci yoonu tariqa woowu mu nangu seeni mbir ba jëfandikoo seeni awraat loolu kon bokk na ci li indi jàmm indi ak dal mooy nangul kenn ku nekk la mu am te loolu la Sëriñ Tuubaa def mooy kenn ku la nga baax le Sëriñ Tuubaa nangul la ko ba noppi nag rafetalal la ko nga xam ne buy wax ci Cheikh Ahmad Tidiane yi wala ñu wax ci Chazeli yi wala wax ci nangam moo tax te moom téewul moo waxal boppam ne wa ama ahzaabu al-aqtaab wa da'awaatu saalihiin fa idultu lakum jamii'an fi al-amali bi kulli ma tayassara lakum minha ay suba jëttumuuh Sëñ Tuubaa nee na gaa yu baax yi dog yi mu def boo ci gis jox naa leen ndigal la wax fa idultu lakum jamii'an maa leen jox ndigal na ngeen koy jëfe kon boo gisee bu def lu baax nee na bu dee feneen la bokk it Sëñ Tuubaa nee na bu dee ñaan la wala nangam na ko jëfandikoo kon moom li ci jublu mooy xam ne lépp ci yàlla la jëm te bëgg na ñëpp duñu ci loolu bokk na ci it mooy fexe ba dindi complexe ci nit Sëñ Tuubaa waxuma la nit ñu ñuul waaye jullit ñi ngay wax jullit ñi war nañoo sant Sëñ Tuubaa ndax moo fi jëlee complexe nit daana bari xam-xam waaye nag daana jaamu yàlla waaye daana nanga waaye rawatina nit ki ñuul Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee rek li ko def dane fa laysa yujibu sawaadul jismi safaahatal fataa wa suu'ul fahm der bu ñuul du waral nit ki nekk ab dof wala du comprendre du xam kon du ne rek diw nit bu ñuul la nga ne warta séddu wala warta xam dara waru càgg fa laysa yujibu sawaadul jismi adamu fawzi bi azimil xassi mu ne du waral mukk der bu ñuul nit ki ñàkk a tuufu ci cër yi maanaam ñàkk sa séddu bu doon ne nit ku ñuul rek du am ab cër kon Sëñ Tuubaa du doon kii mu doon wala mu am lii mu am waaye gis nga ne mbooleem gaa yu baax yi fi jaaroon yépp xam nañ ne bi mu ñëwee dafa imposé boppam xam ne cër yi yàlla koy maye mu wut ca cër yi boppam ba am ba tey jii au contraire nit ñu weex yi ñooy raamal Sëriñ Tuubaa nit ñu weex yi ñooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci borom yi xam-xam ak ci ay waliyu ak ci borom yi cër am na ci bayam bi nii koo xam ne dafa xam ne wala ma naqatu Cheikh Ahmadou Bourha nafatu yamini min xubaaril mashayikh bi may làmbul ci gaa yi ba daj ci Ahmadou Bamba la bàyyi ñëpp nag jàpp Sëriñ Tuubaa kon loolu li muy tekkale mooy gis na ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne kon gisu ko ci yeneen gaa yi caw doxin wala mu gis ko ci ñoom caw melo loolu nag li tax Sëriñ Tuubaa dàq ab der ci ñuul xam nga nit lu mu jàpp-jàpp ne moo la gën yéen a bokk leen bind yéen a bokk leen sax yéen a ku jàpp ne moo la gën rek ba wax ne maa la gën ba jàpp ko ci ab juddu yàlla mi la bind moo ko bind te fi nga jaar fi mu jaar ba ñëw adduna yi fi nga jaar ba ñëw te it yéen bokk noo leen faatoondoo tey dañ leen denc rek kon moo tax Sëriñ Tuubaa ne annaa suñu jeexital si nag fa abu aadama du mu xawa Sëriñ Tuubaa ne nit ñi ci diggante askan nag diwa jur ñëpp ci yam ndax nee na ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko ñëpp ci awa lañ bàyyi ko te gis ngeen ne ci aw askan bari na jàmm ju ñàkk am boddu kon ci aw askan da ko indi bari na adduna fu tàkk foo xam ne ci boddu kon ci aw askan ca la ñu nekk moo tax Sëriñ Tuubaa indi ne gënante gi néewul ci fii laa bokk kii ma jur mu ne wax la bi annama tafawutu wara bi la ilmi wa diini yakunu fasbira Sëriñ Tuubaa dina xamal ne nit ñi ñu ngi gënante ci xam-xam ak diini ci xam-xam la nit di gënee nit ak diini wa bihima yafdalu man xaqama Allah la bintisaabihi liman qad ixtala min jihati insaabi ummun wa ab wa bihima ittahidu ma ta'addud kon ci xam-xam ak diine ci la ñuy gënee waaye Sëriñ Tuubaa ne dee su gënante ci aw askan te léegi lañ gis koo xam ne la tax du ma nekk yu bari danaan maa la gën boo xas ne maa la gën nag ma laaj wala li koy gënee ay jëf lay doon waaye doon ay wax moom kenn doon ci maa ci gën nit rek mu noonu la sëñ Cheikh Issa Diène daan wax ne
caam du ma ko nawee ab tëgg caam du ma ko nawee ab tëgg caam laa sant rek ñu ne caam daa mel ab tëgg la nee na déedéet nee na li ma lay nawee mooy nga dugg ci mbaar mi tëgg ëlleelu bu ma mënta tëgg nee na ci laa lay nawee tëgg ëlleelu sëñ Massamba Diop Samb bi daan wax ne tubóoy ju tooy du ma ko ñëwee du ma ko nawee ab moor tubóoy ju tooy rek léegi li ma lay nawee mooy dugg ci géej gi jàpp jën waaye jiwee sama maam képp loolu bu ko doyloo nit dana ne ca wet ga maamam koo kay sa maam bu doon maamam mu mën loo mun def loo mun te ba du sa gis koy rang bu ngóota rang te doyloo sa maam képp te ñàkk jëf a koy waral ak jaddu bi jit si wala xëy maa ne kesal boo gisee ku mel ni suñu Cheikh Mbacké mi Cheikh Moustapha mooy maamam Cheikh Amadou Bamba mooy maamam waaye di ko marqué loo ay apprenti ci yoonu jëf boppam doyloowul rek Cheikh Modou Say sama maam wala Cheikh Abdou sama yu déedéet waaye mënoo ko jëm ci xam-xam mënoo ko jëm ci diine mënoo ko jëm ci jikko loolu moo ko may personnalité bi mu am te ne bari na ko jàppale da nga ko dépassé fekk dana yërëm loolu lu ma ta bàyyi xel maanaam xeeb ku la yërëm fi ne lu doy waar boo xam ne doy na waar kon gis nga ne sëriñ bi jàngale na fi nit ki war a jaar ngir mën a tabax jamono bokk na ci li indi jàmm mooy niyatul xayr lil bashariyati maa mooy yéene mbindeef yëpp jàmm mbindeef yëpp nga yéene leen jàmm sëñ Tuubaa dana jàmmi adduna ak jàmmi alaxira mi ngi juddoo ci ñeent niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatul xayr sëñ Tuubaa dana jàmm ci adduna ak alaxira ci ñeent yi la juddoo ne bi ci tëkk mooy di yéene lu baax di yéene lu baax dana war a jàmm waaye di wax lu baax waaye boo ko dee wax it nga di ko jëf jërëjëf nga di ko jëf waaye doo yem ci di ko jëf nag waaye ngay taxoo lu baax ndax bari na koo xam ne fi ne tey lu baax lay yéene lu baax lay wax lu baax lay jëf waaye nag milieu de fréquentation bi soppi na aw melokaanam soppi gi foofu nga xam ne tey boo xoolee fi adduna bi toll tey fexe nañ ba occupé espace yëpp tey jii ni dana di yéene lu baax dana di wax lu baax waaye nag ñàkk ànd ak ku baax wala ànd ak ku mu war a àndal mën na koo xeeñ loola ba tax du ko mën a am kon bokk na ci lii tax nit mën a dund ci adduna ci société bi dund bu jag mooy di yéene lu baax di wax lu baax waaye di jëf lu baax te loolu Sëriñ Tuubaa da koo def ci yéene ko ñëpp gis nga xasidaam bii di ar-Rahmaan yaa Rahmaan yaa Rahiim xoola bi ciy ñaan te booba yan circonstance la sëñ bi nekkoon ak yan xat-xat booba ñu ngi bënn ay gaalam booba ñu ngi salfaañi ay këram booba ñu ngi koy tooñ waaye teewul mi ngi ñaan yaa maalikal mulk yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan rada teewul ma naan yow yàlla buur yi yow bi nga xam ne kawe nga ci fayantoo na nga yërëm mbooleem mbindeef te booba fi mu toll force bi mu am ak li ñëw pour renfort pour taxawu ko jàppale ko ci li mu bëgg bu fekkoon ne ku bëgg aw ay la day ñaan yàlla ñu alal ay noonam waaye teewul dana yow yàlla na nga leen yërëm bokk na ci loolu it Sëriñ Tuubaa day wax ne wal takfini ada jamil alamin wal takfi ada ya rabbi amin yow yàlla na nga fegal ay mbindeef yëpp waaye nag na nga fekk samay lor ci ñoom maanaam bëgg ta loru ci nit ñi waaye bëgg ci kenn loru ci moom ndax boo ko jublu aw lor mën na la ca fekk waaye day ñaan yàlla nag yow lor du bàyyi ko ci moom ba jëm si ci yow loolu moo tax mu ne wal takfini ada jamil alamin wal takfihim ada ya rabbi amin bokk na ci loolu yi li ñuy tuddee baale tolérance bi Sëñ Tuubaa am ba mën a baale bataaxal gi nii boo xam ne caa wax joo xam ne wane na bëgg jàmm ak bëgg ak dal mu ne li ya'lam kullu man waqafa ala hada al-xat anna katiba hada ar-rasm afa kullu man zalama wa annahu la yad'u ala al-zalim wa annahu yastaghfiru li kulli mu'minin ta'allaqa bi wa annahu yuhibbu liman lam yata'allaq bi mithla ma yuhibbu liman ta'allaqa bi Sëriñ Tuubaa ne ku gis mbind mii na xam ne man ni ko bind Ahmadou Bamba baal naa ku ma tooñ baal naa ku ma tooñ avant kullu man zalama nee na ku gis mbind mii rek na nga xam ne man képp ku ma tooñ man Sëriñ Tuubaa baal naa waaye mu ne yëmu ci mu ne du ma ñaan yàlla ku ma tooñ
Sëñ Tuubaa nee na du ma ñaan yàlla ku ma tooñ nee na it damay jéggalu bépp julli bu aju ci man waaye nee na képp koo xam ne it ajuwuloo ci man li ma bëggal ñi aju ci man ñëpp moom rek laa la bëggal nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ki doon am murit ak ki doonul am murit ñoo yem ci man boo nekkee ab jullit rek li ma yéene murit yëpp loolu daal di yéene te loolu gis nga buy ñaan ak jéggal defe naa bindul ne jéggalal murit yi wala nangam waaye wax fi li kulli mu'minin wa mu'mina wax fi li kulli muslimin wa muslima wax fi li kulli muhsinin wa muhsin kon loolu day tegtale ne sëriñ bi xajoo na ñëpp bañ na ko ba ci nasaraan yi dafa wax ne washhadi bi anni afawtu an an-nasara alladina axrajumuni wan gayrihim min annas dane nag ma seeral yow washhadi bi anni afawtu an an-nasara seeral ma ne man baal naa nasaraan yëpp alladina axrajuni ñi ma génne woon man Sëñ Tuubaa nee na même ñi ko génne woon nee na baal naa leen wan gayrihim min annas yi ak ñeneen ñu dul ñoom ñi doon rambaajeeg ñi ma ko yéene woon ak ñi doon ñaan ba ñu deseeg ñëpp boo ne naa leen ñi ma génne woon baal na leen kon gis nga ne te tey bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa dafa digle ne ni ma nasaraan bi def metti na kon adduna bi yëpp ci guerre la ñuy dëkk adduna bi yëpp ci yëngu la ñuy dëkk murid di wax ku nekk ñu ngi avancé wu ñu ngi taxawee nangam waaye moom li wax washhadi bi anni afawtu ani nasara alladina axrajuni wan gayrihim min annas mboolem ñi ma génne woon ak ñeneen ñi li ñoom baal na leen bokkul ci yooyu ba yegg ci ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu atba'u Sëriñ Tuubaa la ne bépp noonu bu ma tooñ baal naa la ba faw nga xam ne fi ne tey kenn du sañ a dem ba yàgg ñu ne jamono soppiku na ay intérêt mën naa am nañ jël si waat Sëriñ Tuubaa dañ koo tooñ nañ ko laajal ay xam-xam déedéet Sëriñ Tuubaa ne ba faw baale naa xam nga ne murid yi niñ xëriñ ci Sëriñ Tuubaa ni jullit ñi mel bu Sëriñ Tuubaa joxe woon leneen digal kon àdduna bi du waaye it bokk na ci mu wax ne maa ngi leen di digal da ngeen fexe ba jullit ñi nañuy mucc ci seen i làmmiñ dañuy mucc ci seen i loxo dañ ciy mucc yooyu moo tax boo feneen ne kunu muhibbina al-khuyura li jamii xalq ilahina al-muqaddim al-badi'a Sëriñ Tuubaa ne na nga yéene mbooleem mbindeef yëpp aw yiw mbindeef yàlla yëpp na nga leen yéene aw yiw am na foo xam ne day am ku muy dégg ne ko uusika bi an tarhama jamii al-xalq hatta al-xuzaat wax la benn shafaa ala al-aasi fadlun min ad-du'a alayhi Sëriñ Tuubaa ne nag maa ngi leen di dégg na ngeen yërëm mbindeef yi ba ci ñii mooy ñiy jàpp sax na ngeen leen yërëm mu ne ñeewantu kuy mooy moo gën di ko ñaan yàlla xam nga xam ne nit ki mel neneen sax au lieu nga di ko jëppi wala nga di ko béccingal nga ñaan yàlla mu génnoo si delloo si ko gindi ko Sëriñ Tuubaa ne moo gën nga di ko bu ko noonu sëriñ bi wax na ne kunu ibadallahi ya ikhwani bila tahasud wala udwan man habba lil aqidati yuhib li nafsihi radiya anhu rabb nee na maa ngi leen di dégg yéen jaami yàlla yi ngeen nekk ay bokk te bañ a bañal te bañ a noonoo mu ne képp ku yéene mbokkam li mu yéene boppam yàlla ngërëm nga xam ne ngërëmul yàlla mi ngi bàyyi ko ci li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa bopp wax na feneen ne alaykum ya mahshar al ikhwan bi taa'atillahi bila udwan tahababu fillahi dil jalal bila tanazu'in wala idlal Sëriñ Tuubaa nee na yéen maa ngi leen di digal yéen sama bokk julli ci topp yàlla ci loolu ak bañante na ngeen bëggante ngeen jëmmi yàlla loolu ak xëccoo wala ak réeral mu ne li tax ma digal leen ngeen bëggante mooy inna tahabubu wal iman li ahli surur wal aman nee na bëggante mooy gëm yàlla te li muy jur ci ñu ko defante mooy mbégte ak sécurité kon bëggante day indi sécurité day indi ak dal day indi jàmm ama taxasudu fa li shaqaawa yaquudu ahwalahu bila xalaawa Sëñ Tuubaa nee na iñaanante moom la muy jur mooy ak texe bi te day wammat seen borom jëmale ci dul bànneex wa afdalul xisaal xubbu fi jalil wa fi rasuli xibbihi ni'mal xalil Sëñ Tuubaa nee na jikko yi ngeen ci jikko mooy booy bëgg na nga bëgg ngir yàlla mooy bañ ngir na nga bañ ngir yàlla bul bëgg nit ngir intérêt waaye bul bañ nit ngir intérêt muhibbu kullu muslim wa muslima naaweelum xayran nee na bëggal bépp jullit bu góor yéen leen
bu jullit bu jigéen yéene leen aw yiw waaye waxe ko kullu muslim moo ko xëy ne kullu mujrimin moo mujrim bépp jullit aji gëm nga bëgg ko waaye ku weddi yàlla booy bañ na nga bañ ku mel noonu. boo demee ci xasidaat bi mu tuddee Matlabu Chifa yi doy na sëkk ci yéene ñëpp jàpp ak bëgg ñëpp lu seen dal mooy bi mu leen di jéggalu suñu borom di leen plaider wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqisum bi kulli tanbihim fa innahu man azawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. yow yàlla muccal leen yërëm leen jéggal leen bu leen jàppe seen bëri bakkaar bu fekkee dañoo moy dañoo saggan waaye bokkaalewul la kenn. wa innahum abdaanahum la taqdir ala balagin wa yadhar qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka hawna duma qadar. mu ne seen cër yi bu ëttanul di nga leen teg waaye seen xol yi jéggul jëm ci kenn ku dul yow borom. lakinnama talassusul jawaarih afdahumu li aqbal qabaih. waaye léegi-léegi seen cër yi la ñuy jóg di sàkk di ko jëf loolu ay doyee rek la waaye bu leen jàppe seen i ñaawteef. falaa tuwaaxizhum bimaa laa yanqus wa lahum bii laa yanfa'u. da leen dul wàññi dara bu leen ko jàppee di leen tere ji da nga leen ko may. waaye yàlla yaa muqallibal quluubi qallib quluubanaa anil uyuubi. yow yàlla bi nga xam ne yaay wëlbati xol yi na nga soppi suñuy xol ci ay ayibati te mooy bañante iñaanante soxorante ak yàqante mooy jikko yu ñaaw yi tax bi nga xam ne waral na adduna bi ak daal jafe loo mënul doo ko yéene ko man loo amul doo ko yéene ko am loo xamul doo nangu ko xam loo gisul doo nangu ko gis. yooyu jikko yu ñaaw ay tawat la ci xol Sëñ Tuubaa day ñaan yàlla yaa muqallibal quluubi qallib quluubanaa anil uyuubi. te yooyu tawat ab docteur du ko gis ba mën ko consulté man koo faj seet ku mën a bii rek moo ko mën a gis mën a tàggat nit ki defar xolam ba génn ci ay yooyu. te loolu gis nga ne bokk na ci li indi ñàkk jàmm ci adduna bi lenn ñàkk dal ci adduna bi ku la neex xas ku la neex yàq dara gis nga réseaux sociaux yi ñu ubbi ko loo bëgg a wax ko war ma amatul fonkeel amatul yërmande amatul respect dara amatul. waaye wax naa bi kullu muslimin wa najjinaa min sharri kulli mujrimin nag ñu xiiti bëgg bépp jullit wajal jamii muslimin turra ana aqila konuqma durra na nga def mboolem way gëm yëpp ñu nekk suñuy xarit waaye it nekk suñuy soppe. waaye yëmul loolu dafa yegg ci ñaan boromam na nga ñu xiirtal ci ñuy liggéey jullit ñëpp wax ne yàlla na la bil xidma lil muslimina abadan wa rahma na nga ñu may ñuy liggéeyal jullit ñëpp. kon gis nga ne Sëriñ Tuubaa njariñ la ñeen adduna bi yëpp egg na ci nii kaw bi ñu ummati nabi sallallahu alayhi bi taslimi rabbul jala ijabatan tusasiru a'daa ila siwaahum sarmadan wa daa nga xam ne ñaan yàlla sax mu teggi ay noom ba mën a gàllankoor jullit bi ndax bu ñu leen gàllankooree dana tënk ba li war seen diggante si seen borom duñ ko mën a jëf. loolu na kon Sëriñ Tuubaa dig na lu mel noonu kon jàmm la woote waaye da koo woote ba noppi jëf ko waaye da koo woote ba noppi digle ko bind ko ci biir ay bindam jàngale ko ci biir ay njàngaleem. loolu moo taxoon gaa yu baax yëpp nangul ko loola gis nga Cheikh Sidiye ba muy wax dane Cheikh Ahmadou Bamba ni'matun awlaaha qaadil xalaay kullaha mawlaaha. nee na Sëriñ Tuubaa moom xéewalu yàlla la boo xam ne daj na àdduna bépp xéewal la bu yàlla wàcc ci kaw suuf. ku ñu wax Abdoulaye Salim yi nee na woon Sëriñ Tuubaa fa fi ay ardin kunta yantaabuka al-waraa walaw qalba ardi hindi walaw qalba ardi siini wa hindi wal jurd ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi bahrin atawka ala al-fulk. yow de Sëriñ Tuubaa foo mënoon a nekk ci àdduna bi dina la fekk ndax sa njariñ ndax sa baax ndax sa jikko ju rafet ndax sa tedd boo nekkoon ginnaaw Chine wala ginnaaw Inde wala ginnaaw Turquie nit ñi danañ war baa nu tànk baa nu fuuf ci géej gi fekk la foo mën a nekk yow Sëriñ Tuubaa. gis ngeen ne waa Madina bi ñu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa te mooy bi jafe-jafe yu amee dañ na cheikhul xaqiqatu wa tariqatu wal huda haadil wara lil xaqi bil imaani. nee na Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne day gindee jëme ci yoonu yàlla mooy koo xam ne day wommati jëme ci leer ba egg ci ne ko yaa xaadimal muxtaar man asraaruhu jallat ani taxdaadi wal tibyaan xalat makaarimukum bi turbati taybatin fal tufit bi taam umaani. daal di wax ne it yow kii liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne say baax say mbóot kawe na ci mën koo lim. loolu kon wane na sëriñ bi taxawaay bu rëy bi ko yàlla jagleel ak melo yu mag yi nga xam ne moom la am. gis ngeen ne bi mu ñëwee ci dëkk bii di Touba ci 1927 bi ko waa Madina di martial dañ ne maata tuqaa wal ilmu wal irfan
wa azwada min baxdu biya sudaanu dama qala cheikhul mashayikh naxbahu wa mada lima yaxtaruhu bayaan néew ñu ne Ahmadou Bamba moo génn àdduna waaye dañ ne xam-xam ak ragal yàlla ak xam yàlla ñoo génn nga xam ne ñoom loolu la waa Madina bi dañ ne maata tuqaa wal ilm wal irfan jëmmi xam yàlla ak xam-xam ak diine loolu ñoo génn àdduna mu ne li doon ñuul li doon weex la ko doon ñuulal di ko leeral nga xam ne tey loola fàttu na mu ne bi Sëñ Tuubaa demee rek lañ xam ne li doon leer ci bët ak lëndëm la léegi waaye bu kenn Ahmadou Bamba moo génn àdduna waaye neel xam-xam neel ragal yàlla neel xam yàlla moo génn àdduna kon loolu wane na nu Sëñ Tuubaa taxee woon ëmb jullit ñëpp xulli sawil imaan yi maa yazid xubbaka yaa ma indahu mazid axni sawil islami an rukuni ila idaka maada sukun xam ne difandorul boppam donc waaye day bëgg jullit ñëpp nekk ci jàmm jullit ñëpp am lu baax jullit ñëpp dund nga neen kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba moo doon dundukaanu melokaanu mel nii dund la ci adduna juróom-ñaar fukki ak juróom mës a mooy boromam mës a ñàkk jëfe ndigal yàlla mës a fayal ko benn bakkan ko ko tooñit baal na kon bu ñu duggee ci bisam di ko fàttaliku ñoo ngi fàttaliku boo xam ne la ko waroon ci adduna lépp mu jaar ko def na ko la ko waroon ci digganteem ak boromam lépp def na ko li waroon ci digganteem ak jaam ñëpp def na ko bëgg jàmm tax na mu yegg ci ne képp ku ma ŋàññi baa mu saaga ma yàlla na ko baal na ko jéggal fa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa saslaama kon nag noo ngi sant sëriñ bi bu baax sëriñ Cheikh di ko gërëm ci yitte ju kawe di nga xam ne am na ko ci liggéey bu rëy bii di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla kattanal ko yàlla na yàlla dëgëral ko yàlla na yàlla àggal ko sëriñ Cheikh sagu l'islam la sagu yoonu murit la waaye sagu Sénégal la ndax xam-xamam waaye ak taxawaayam ak bëggam lu baax lii lu doon waxtaane lépp tey jikko yu rafet doon ko waxtaane ci jokk ak bokk doon ko waxtaane ci bennoo jikko yooyu yëpp boo ko nattee fekk ko sëriñ Cheikh loolu feeñ ci moom moo war a tey fu mu nekk ñëpp fekk ko fa waaye saa yu woote ñëpp wuy si ko ku xoolit bokk yi ak taalibe yi fu mën a doon ci adduna bi saa yu wootee dana gis sëriñ Cheikh te du ak jot ci moom waaye ak dundal lu baax rek moo ko ñor te saa yooyu waxtaan ak moom it luy tinki luy tax ñu bëggee woon waxtaan bi ndax moom daf koo ñor waxtu ne da lay woo ba démb rek daf maa woowaat ma ne ko sëñ bi yow surtout nu loolu yow ndigal rek leen seet boo joxee ndigal rek danaa ko jëf ndax du tey sëñ Cheikh du tax ma wooyee ma bàyyi li ma jàpp wuyu ko mooy ba mu nuy jàpp lii am demeewul nii moo tax duñ ko fàtte waaw saa yu ñu wooyee rek ñoo ngi ci ay disposition te loolu saa yoo taxaw moom it gën koo naw ndax sëñ Cheikh bokk na ci jikko yi ma gën a neex ci moom mooy saa yoo waxtaanee moom bu doon benn minute rek daf ci dolli ko ci diine dolli ko ci adduna dolli ko ci tëdd moom dañ naan nit léegi-léegi mu tàggoo tukki mbokk yi dañoo war a dajale jox ko mu toog ndax bu demee rek la muy indil waa dëkk waaye nit war naa tàggoo tukki dañoo war a dajale jox ko ngir mu dem waaye Serigne Cheikh dañ ko war a exposé ci adduna bi fépp ndax fu mu wax rek raayoo mu yëkkati ko raayoo islam yëkkati ko waaye doomu adama ci boppam ndamam ak xam boppam yëkkati te Touba gii dëkk la boo xam ne gars yi ku ci biralul danañ lay yàq moom mën nañ laa bàyyee sa bopp waaye mënoo leen a teel a wax waaye sëñ Cheikh bi ci saal yi mooy sëñ Cheikh bi ci pénc bi rek nit nag mënta ñàkk ay noon waaye kenn yëgu kenn ku ne maa yëpp sëñ Cheikh déggoo doo ko yëpp ci xam-xam doo ko yëpp ci jaamu yàlla doo ko yëpp ci nangoo liggéey lii mu investir tabax ko ci ay juma def ko ci ay béréb yokk ko ci yoon bi néew na ko kon moom yàlla guddal fanam yërëm ko da ngeen ma baal ak maa ngi leen di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu